mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivi sur KEWEL info du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sàmm ci barke yonent bi ak kilifa diine yëpp di ñaan yàlla nag mois de mars moom ñëpp xam nañ ne moom suñu mois la suñu anniversaire yi nga xamante ne mooy maam Babacar maam Cheikh maam Malick xam nga di ñaan yàlla ziar général beeg yëpp ñu dem yàlla na fa yàlla nangu ci barke yonent bi di ñaan yàlla li nga xamante ne moom mooy appel bi ñu génn yal na yàlla nangu lépp ci barke yonent bi tey nag ñi ngi fii si Mbao seet champion sama xarit sama doomu ndey kii ak mën a cenc Gris2 tey moom dama ko xoj teg ko fii 8 heures ba tey waa ko fi teg damay fayu ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni Gris2 wax dëgg yàlla depuis lors ba tey gars yi ñi ngi demandé ay combat xam nga ñu war a waxtaan ak moom lan mooy problème bi xam nga tur Maodo bi la ñuy teg ne la jël Gris2 ni ko gars yi waxee ak li nga xamante ni moom mooy kiiwam instant bi fu mu jëm ak li nga xamante ni ñamaal tuut ci Gris Bordeaux di ko nuyu au passage ñamaal nag ci li nga xamante ni moom mooy actualité ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Reug Reug moom moo njëkk a bëre ak Reug Reug cour des grands ñu waxtaan ci moom li nga xamante ni moom la gis ci combat boobu mais dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi maa ngi lay nuyu Gris2. waaw Fatma Dia lakkale maa ngi lay fay di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di sant Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi xam nga di nuyu képp kuy supporteru écurie Fass ak di nuyu ëhlu làmb ak Sénégal yëpp di ñaan yàlla Sénégal jàmm yàgg fi. nuyoo bi am na solo de. ah waaw. Gris wala instant bi ñëpp ak ñuy seetaan instant bi tey moom duma xuloo duma kii waaw tey Gris2 day ñëw ci li nga xamante ni ñu bari nag yow chaque jour ñaa ngi koy gis chaque jour gars yi ku pare di nga wax ci Gris2 mais tey boo déggee tey mbër yi nga xamante ni ñoom nga war a bëreel ñoo xamante ni tey ñoom nga war a bëreel après à chaque fois ñuy wax ci Gris2 seeni combat ñii ne bëgguma bëre ak ñoom ñii ne Gris2 suma sëriñ la ñii ne dama koo bëgg te mën nañoo wax ni xaaju mbër yëpp tey benn témoignage bi ñu am ci Gris2 loolu soo koy dégg lan la yow lan mooy problème mu Gris2. non ñoom ñëpp gis nañ ay nit yu ma gën a baax ci làmb xam nga làmb moom saay lu ñuy wax rek esprit sain la dans un corps sain da ngay jéem a fexe rek ba nit ku nekk ak ni nga mel te man ni ma mel nii nag noonu laa fekk noonu la mbër yëpp doon mel ñoom Yékini ak ñoom Tyson ak ñoom Gris Bordeaux ak ñoom ñëpp mooy nit ñoo xamante ne dañuy wax ni ñu war a waxee dañuy wax waxu nit quoi. man noonu rek laa mel mais amul dara lu spectaculaire wala lu ma def lu jar nit naan ma sa sëriñ nga wala nangam xam nga mais gars yi nag moom mën naa am dañuy apprécier noonu mais man loolu man je ne suis pas d'accord parce que effort bi sport la rek man tey jii nii sport ñi ma bokkal écrit sax xam nga bu ma làmb boole woon ak ñoom ñu xamante ne amateurs yi soxla nañ ko sax pour man dañu war a bëre pour def la fête quoi. waaw parce que sport noonu la sport amul ay affaire de kii dama ko estimer wala nangam bu heure bëre jotee rek bëre leen bu paasee paase na parce que li si xol yi ñëpp xam nañ ko ndax mbëri fii tôt ou tard lu mu yàgg fi muy mujj mooy ñëpp ay far ndax sunu paa yi fi nekkoon fii seen ay temps ay dër bi la woon yu méttee métti mais tey dem na ci àdduna ba ñoom ñëpp ñoo far xam nga. tey bu ñu ñëwee ci cas Zarko gis nañu Zarko def na ay une fois ay sorties taxaw sax ko seen combat sax su ma juumul yéen ñaar seen combat sax su ma juumul ci ñoom ñaar ci ay témoignages am ak ci cofeel bi mu am ci yow moo tax combat boobu taxawul xam nga mais ñu gis ne waa yow lan la Zarko gis nañ yeneen bëri tey ñooñu nekk say adversaire potentiel ban message nga leen di wax. non mooy rek nañ ñëw ñu bëre képp koo xamante ne tamit bëggoo bëreeg man it bëgguma bëreeg yow garaawul parce que làmb noonu kese la ñëpp mënu ñëw bëreeg ñëpp te tamit adversaire yi duñu benn duñ ñaar duñ ñett
man waruma am temps nekk fii naan diw mii wala nangam xam nga koo xamante ne pare nga pour bëre ak man mën nañu bëre xam nga ku parewul tamit gis leneen mën nga dem ci loolu ñu nit ñu dobi leneen xam nga loolu kese la mais comme ça di prononcé wu kii nee na lii pour man yooyu jaratu ko quoi ci làmb. depuis sa combat ak Abdou Diouf ba tey bëree woo ñaataat la. waaw saison 2 saison la te xam nga loolu te loolu li ma dal ci làmb dafa bëri quoi moo tax may wax toujours ne man tey chance bi gars yi am di bëre tey man bu ma ko amoon di bëre kon tey jii yaa ngi dégg ñu naan Gris 2 Tapha Tine wala ngay dégg ñu naan Gris 2 Bombardier wala ay affaire yooyu parce que gars yi chance boobu rek lañ am tegle ay combat bëre nangam dem mais ñun toujours depuis bañ duggee ci làmb ba léegi dañoo mës a am problème bii problème adversaire daf ñoo mës a jafe mais loolu yëpp tamit dañuy jàpp ne rek ñun lépp rek dañ koy delloo ci loxo yàlla waaw jàpp ne yàlla moo ko bëggee noonu quoi. tey nga toog di entraîner di gis say morom di bëri à chaque fois ngay indi chaque dimanche chaque samedi ngay indi mbër à un moment donné doo dem ba benn instant xam nga xaw a découragé tuuti. waaw da ngay chaque jour da ngay bàyyi parce que looloo indi des fois ngay raar gars yi naan la moo yaa ñëwul ci làmb wala nangam fekk tamit da ngay lijjanti sa bopp parce que àdduna bi fii tamit ku ci nekk da ngay am say activité personnelle quoi loolu kese la mais làmb moom chaque jour ñu ne bat sax waaw chaque jour ñu ne doy na sax parce que affaire yi mooy loolu mais tamit da ngay xam ne dafa am ay nit yoo xamante ne dañ la yaakaar ci làmb di la xaar tamit te ñooñ toujours da nga leen di sóoraale toujours dañ lay jox exemple yu bëri naan la ay Yékini demoon na ba cachet la doon jël di ko fay mbër yi pour bëre xam nga Bombardier amoon na problème bi nangam ku nekk dañ lay jox ay exemple quoi yoo xamante ne da lay encourager tuuti pour nga bàyyi xel loolu quoi. parfois dañ naan yéen comme yéen seen génération dafay xawut a bari parce que xaaj bi yëpp voyagé nañ loolu est-ce que tamit am lu mu handicapé parce que am na ñu boo xamante ni dañuy bëgg a bëre ak Gris mais dañ naan moo ñu ëpp doole ñi naan ay poids bi moom moo tax est-ce que tamit comme seen génération li gars yi naan bari wuñ fi wala gis nga ni bari nañ fi ñoo nangu te bëre ak yow. waaw bien sûr parce que lamb amul catégorie. amul nangam boo gisee amul ay kii comme ça di teg ay poids ak yooyu la preuve mooy roi des arènes bi. mbër yu bëree ko ëpp sut ko te tey jii nii mooy roi des arènes kon làmb amul yooyu Moustapha Gueye da daan bëreeg ay 140 kilos 150 kilos daan leen daan avec la manière xam nga loolu moom boo ko waxee rek da lay wane ne techniciens yi bëreetuñu kon ci làmb loolu lay wane mais làmb moom musul am ay problème mu gabarit ak ay affaires yooyu parce que gis nañ fi poids bu nekk poids bu nekk. xam nga mais yooyu yëpp tamit mën na nekk mais man yooyu garaawul làmb daal làmb la ñun ñu ngi ci heure bu yàlla dogalee rek ñu war a bëre dinañ ñëw wane suñu bopp comme d'habitude waaw. mais am na ay promoteurs yu day contacter pour ay mbër. non bien sûr man promoteur yu bëri makan yàggul dara makan nee na ma wax dëgg yàlla Maodo da ngaa naqaree wutal combat wóor naa ba sonn xam nga te loolu tamit nit munu ci dara quoi moo tax ñu ngi laaj grand yi nañ ñu may chance ay Bombardier mais Bombardier Lac de Guiers 2 Tapha Tine ponkol yooyu nañ ñu may chance ñu bëre parce que comme que gars yi fi nekk gaayen seen làmmiñ lañ yor di sóob te ñoom ay grand lañ def nañ lu nekk ci làmb bëre ak ñoom satisfaction bu rëy lay nekk ci ñun moo tax ñooñu daal ñu ngi leen di ñaan chance mais le reste moom wax dëgg yàlla du ma sax toogati naan mbër mi nangam wala mbër mi nangam. comme que seen génération nangu ñu bëre ak. waaw comme que ñi ñu loolu tamit du dañuy ragal a bëre ak yow tamit. non ñun amuñu lu nit di ragal ci ñun mais comme li ma lay wax rek làmb léegi lépp calcul la. lépp calcul la te ku si nekk rek da ngay lijjanti foo wiiree moo tax tey làmb ju mel ni Reug Reug Sa Thiès doo ko fi sax gis waaw làmb gladiateur yooyu bëreetul parce que boo gisee Moussa Ndoye di dàq ji Zos fee xam nga gis benn mbër buy kii nga xamante ne làmb ji ku si nekk yaa ngi wut noo lijjantee say victoire xam nga kenn dematul si risques yi te risques yi mooy tax ñu am ay champion de qualité il faut ñu daje ñi naqaree bëreel ñu daje seen biir. loolu mooy tax ñu am ay champion de qualité xam nga te gars yi léegi yooyu amatul ci làmb te yéen ñi yor micro yi tamit doo leen ko wax mbër yi tey man bu ma toogee fii di wër fu lu yomb da nga ma war a wax ne ma Maodo kat yow mii sawaay
xam nga yow làmb waru la yaakaar ngay taxaw di laaj lii di wut lu yomb. mais man wax naa ko ci benn combat du ma tudd combat yéen doo leen ko wax ma ne ko yow loolu da ngaa bëgg lu yomb. yéen sax ay non yéen sax ay conseil mbër yi ngeen yéen ay wax mbër yi jëlal diw mbër day am yoon loolu ba mu amee ci làmb ba léegi mbër day tànn yoon loolu ba mu amee ci làmb ba léegi làmb neexatul làmb léegi tappale la rek làmb yu bëri da ngay dem xam kii daan kon man ak Abdou Diouf waaw làmb yu bëri da nga ciy dem xam ne diwooy daan làmb yu bëri yu am léegi nii da ngay xam ne diw mooy daan rarement ngay gis làmb jooy calculer xam nga moo tax gisoo sëriñ yi dañuy jàpp naar bi rek chaque dimanche ñu am ndam parce que dañuy xam ki am 1000 chance pour daan waaw comme tey combat dimanche bi Sa Thiès Reug Reug da ngay dute xam nga façon làmb yooyu nag amatu fi. écurie Fass ak instant bi foo leen toll ndax gis nañ ni nag wax dëgg yàlla booy am nañu ci am combat mais écurie Fass foo leen toll ci côté daan rek wax dëgg yàlla gars yëpp a ngi ci. waaw Fass Ndakaaru ñëpp am nañ combat boo seetee yaakaar naa ay général Baara Ndiaye rek ñoo si amul. Gris am na Lac Rose xam nga ñoom Pam Ndoy Serigne Ndiaye de Forza di leen ñaanal ak ndam te ku ci nekk instant yi yaa ngi si liggéey bu am solo te gëm nañ ne ku ci nekk tamit da nga dem pour jëli sa ndam incha allah. noo gisee Pam Ndoy qualifié. waaw ndam rek waaw kooku moom c'est mon lutteur Pam Ndoy moom c'est mon lutteur préféré kooku moom waxuma la mag ñi la ñuy xaar mais moroomam yi ak ñii nii di wax ñoom ñëpp moom da leen di daan moom loolu moom amul sax calcul incha allah. non parce que moom moo leen ëpp lees xam nga Pam Ndoy ba muy sew sax di tuuti amagul doole sax boobu dafa tëwoon gars yi parce que dafa teel a contact ak ay magam teel a contact ak ay nit ay gabari ak ay technicien moo tax lu nekk la mën ci bëre defet bu mu am ci làmb ñàkkoon expérience ak di dof lu bëgg a dóoranteeg yooyu noonu moo ko may te léegi yaakaar naa mi ngi commencé màgg ci làmb xam na ne làmb nekkatul affaire yu dof lu làmb affaire de xel la quoi. waaw moo tax instant yi moom wax dëgg yàlla ay qualifié yi si yoon yi rek lañ bokk mais moom fi ñu koy séntu fu gën a rëy foofu la te incha allah rabbi dina fa yegg. sa doomu ndey tamit am combat Lac Rose ak Quench ci combat boobu nan ngeen koy waaje waaw loolu tamit ñu ngi ko ciy ñaanal ndam bis boobu moom sunu bis la waaw sunu bis la te incha allah rabbi waaw combat dik li la quoi combat pour le retour de Lac Rose loolu daal ñu ngi koy waaj. Quench ne Lac Rose ba woon la bëgg. waaw dina gis ba mu ko waxee lu ko Lac Rose wax di nga gis bu ko gën a pire te incha allahu rabbi nañ seetaan rek loolu moom ñu ngi ñaan yàlla rek ñu yegg si ak jàmm yàlla bañ cee dugal benn cat ba bis ba incha allah. am na solo ah Gris2 lañ dalal fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne dañuy profité nag def li nga xamante ni kii résumé affaire yi. ku si jàpp avantage kon kan bu jëpp avantage. oui mooy waxu combat bii nag jeex na ñoom ñaar ñëpp am nañ ci ay avantage que le meilleur gagne. mais dimanche moom. dimanche. non dimanche maa ngi seen kaw dinaa ñëw sampal leen nan na. ku daan ak ku daanu yëpp. Bombardier. Tapha Tine ak nu mu tuddati. ku bëri histoire rek taalibe Cheikh bi bëri na mi xuloo rek la dëgg waaw sama grand boobu ñoom nañ ma may sens comme que gars yi fi nekk dañuy sóob ñoom nañ ma may sens waaw. ñu may sens. mais Gris est-ce que foofu métti. waaw parce que ñun ay xale lañ nag ñooñu njëkk bëre ñooñu amuñu dara lu ñuy prouver ti moo tax war nañu may seen rakk yi sens pour si kaw am ay éléments moo gën làmb ji ñu bëgg ko def rek kii quoi. avenir Gris Bordeaux ndax gis nañ ni Gris Bordeaux macha allah am na combat bi duñ ne amatul quoi parce que Ama moom moo blessé heure bi waroon naa fekk ngeen bëri mais tey avenir Gris Bordeaux ci làmb. avenir Gris Bordeaux mooy avenir Gris Bordeaux. Gris Bordeaux il a fait tout def na lépp ci làmb loolu mooy avenir Gris kay da nga naan kay terminalam wala nu muy jeexalee wala dara di ko ñaanal rek li ko dese yëpp nekk xéewal mais Gris moom teg na loxoom ba pare làmb mooy histoire du ko fàtte kenn mënu waaw parce que dafa def des bons moments dafa def ay bis yu rëy ay takkusaan yoo am nit ñi duñ ko fàtte mukk ci wàllu taxawaayam tamit personnalité mag ay affaires yooyu nit ñi duñ ko fàtte ci biir mbëri exemple la ci côté yëpp waaw moo tax moom def na kiiwam ba pare.
nu ma la ko laajee noonu laa la koy laajee tamit ci Balla Gaye mu nekk grand boo xam te ni ñëpp a ko apprécié tey nan ngeen gisee tey Balla Gaye 2 tey avenir am. li ma la wax ci Gris c'est la même chose ñooñu histoire du leen fàtte dañoo def li ñuy def ba pare muy Balla Gaye yoo Gris Bordeaux Modou Lo Eumeu Sène Bombardier Lac de Guiers ñoom ñëpp def nañu seen kii. ñoom phase terminale lañ nekk. non pas terminal sax mais tey ku ci yemoon tey ñu ne bàyyi nga làmb du la fàtte parce que def nga fi loo xamante ne kenn mënu koo fàtte. mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee fooy fanaan